Salaamu alaikum, mbokk yi àndal chaîne seen YouTube Daari Alquran. Nuyu leen, ziar leen, di leen dalal ci leçon yi ñu baaxoo def seen. Di la fàttali bu dee abonné ko, comme noonu ñu la ko wane ci suufu écran bi noonu lañ koy defee, da ngay def YouTube nga bind Daari Alquran. Bu ko defee chaîne dana génn, bu ko defee nga bës si bouton s'abonné bi, teg si bouton j'aime bi, teg si notification bi. Moo lay permettre bépp vidéo bi ñu dugal nga mën si jot. Bu ko defee ñëw ci leçon yi comme ni ko bàyyixoon def, waaye tey dañuy soppeeku. Maanaam comme ni ñu ko waxee woon keroog alxamis, jeexal nañu première version bi muy masque boo xam si kaw lay nekk. Jeexal nañ deuxième version bi muy masque boo xamante ni ci suuf lay nekk. Jeexal nañ troisième version bi muy masque boo xamante ni day lonk. Kon quatrième version moo ñu dese. Quatrième version mooy masque ban masque boo xamante ni day néeg, mooy masque moom day rond, mooy masque néeg. Kon tey kooku la ñu war a jël. Xam na ni masque boo xamante ni masque yàtt masque yàtt ci kaw kooku xam na ni moom mooy ah ba mu jeex comme nga ni ah ba ta sa yëpp masque yàtt lay am. Xam na ni tamit masque boo xam si suuf lañ ko def mu nekk comme masque yàtt ni masque ci suuf xam na ni moom mooy i comme ni ñu koy toppee i bi ti si yëpp ci suuf lañ koy masque ba mu jeex. Xam nañ tamit ni masque bu lonk muy masque u xam nañ day lunk moom mooy masque u bu tu su ba fa mu yem. Kon nag mu des masque boo xamante ni day rond muy masque néeg. Kon tamit moom bu dikkee comme ñee fi ñu jaaroon rek lay jaar, waaye ba tey li ma leen waxoon toujours masque bi moom mooy soppeeku. Comme ni nga gisee noonu liñ bind, buñ doon bind ah tey xaraf boobu lañuy bind, buñ doon bind ba moom lañuy bind, xaraf bi sopp moom lañuy bind. Ñu bind li ñu mën di bind lii lañuy bind, waaye lan mooy soppeeku masque bi kooku dafa jar ñu xàmmee ko. Kon si tënk masque boo ko xàmmee daanaka xàmmee nga point bu mag si njàng mi. Ñaata façon masque ñu am nga xàmmee ko, xàmmee masque yi niñ mel, boo ko xàmmee daanaka sa njàng dafay yomb. Kon ñëw ci leçon bi tey foofu ñu gis mu am rëdd bu rouge bi kooku mooy e gis nga buñ ko maasoon masque yett lu muy doon a buñ ko maasoon si suuf lu muy doon i buñ ko maasoon masque lunk lu muy doon u mais bii diñ ko maas masque bu rond moo tax lu muy nekk e kenn du wax e déedéet e kon kookooy e masque bi dafa rond. Bis topp di ab buñ ko maasoon ci kaw masque yett mu nekk ba ñi masque ci suuf bi ñi masque lunk bu waaye buñ ko maasé masque boo xamante ni masque néeg la mu nekk ab beneen bis topp di at gis nga boo xoolee masque bi masque néeg la muy masque bu wër mu nekk at bu nga maasoon masque boo xamante ni masque yett la ci kaw mu nekk ta gis nga waaye bu nga maasoon masque boo xamante ni masque yett la boo xam si suuf la nekk lu muy nekk ti waaye bii masque néeg lañ ko maas moo tax mu nekk at beneen bi su topp di as loo bokkut ak as bokkut ak os comme yooyu tamit ni mu amee woon ci so ak sa ak yooyu moom moo nekkaat ni buñ ko maasoon masque yett lu muy doon sa waaye fi liñ ko maas masque néeg lañ ko maas moo tax mu nekk as bu ko maasoon suuf lu muy nekk si bu ko maasoon masque lonk mu nekk su waaye bii masque yàtt masque néeg lañ ko maas moo tax kon day nekk as bokkee wax tamit xaraf bi daam nañ koy tuddee nekku ni da ngay ñëw rek waxee ko nu leen neex danga naan comme buñ ko maasoon masque yàtt ni nga naan sa bi tamit noonu la nekk danga naan as
ak sa bëñ yi day këblet sa bëñ yi day tasek sa lamine bi, comme noonu lay demee. Kon mu nekk as. Beneen bi stop di ajji, ajji comme nga buñ nga maasoon masque yàtt mu nekk ja, buñ nga maasoon ci suuf mu nekk ji, buñ nga maasee bu lonk mu nekk ju, buñ nga maasee masque nekk mu nekk ajji, gis nga ajji day am tomb ci suuf moom. Comme ja ni ngay bindee rek mais masque mooy différence bi, toujours masque bi mooy seen différence. Beneen bi stop di ah, ah bokkut ak ah, bokkut ak ah waaw ñu jë ñu bàyyi si xel comme niñ leen wax naan ha moom moo nekk ni mooy masque bi mooy différence bi. Bu fekkoon nga mas masque yett mu nekk ha, buñ ko maasoon suuf mu nekk xi, buñ ko maasoon masque lunk mu nekk xu, waaye bii masque nekk lañ ko masque mooy masque bu wër moo tax kon da nga naan ah, ah comme ko naan ah rek waaye da nga naan ah bul wax ah. Kon beneen bi su topp di ah, gis nga ñoom ñaar seen différence bii dafa nekk ah, bii nekk ah, ah gis nga bee kon boo xoolee da nga mel ni kuy xaw a génnee xadamtiku mooy da naan ah, ah kon ñoom ñaar am nañ différence baax. Boo xoolee bii bu njëkk bi ah dañ ko maas noonu rek amul tomb amul dara. Boo xoolee deuxième bi nag moom mooy ah dafa am tomb ci kaw ba pare am masque nekk, bu ñu ko maasoon masque yàtt ci kaw li muy doon xa, gis nga xa ñëw masque ci suuf mu nekk xi, xi bu ñu ko maasoon ci kaw masque lunk mu nekk xu, mais bii da ñëw masque fii masque nekk moo tax mu nekk ax, ax kon bu njëkk bi muy nekk ax, bu mujj bi nekk ax. Ñu def si attention baax ndax bëri na ñoo xamante ne dañuy jaawale diggante ñaari xaraf yi. Kon ñu bàyyi tuuti ñu xool ko après ñu jaaraat si. Waaw comme mbokk yi comme ko xool nañ ko pare lépp bëgg dafay ñu jaaraat si benn yoon yow mi nga xamante ni xool nga ko da nga xam baat yi nga xamante ni wax nga ko mu nekk noonu ak baat yi nga xamante ni wax nga ko nekkul noonu. Kon mu nekk e, waxoon nañ du e bis topp di ab, ab bis topp di at, at bis topp di as, as bis topp di aj, aj bis topp di ah, ah bis topp di ah, ah kon mu nekk e, ab, at, as, aj, ah, ah e, ab, at, as, aj, ah, ah. Kon def naa ne leçon bi tey loolu la woon. Di leen jaajëfal si suivre ñu ñu suivre si seen YouTube bi di commentaire di aimé di partage yëpp ñu ngi leen si jaajëfal. Di leen wax ni ngeen di wéy di amené seen YouTube Daari Alquran. Di leen jaajëfal baax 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 di leen dig daje ba beneen vidéo incha allah rabbi yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp te mësal ñu ci dégg na waaye topp ñu yàlla nañu yàlla defal lépp lu ñu sàkku ci Alquran ci barke Alquran. Kon du si jublu lu dul in uridu illa al islaha mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi nib. Lepp luñ si jublu rek mooy defar waaye kenn jublu si lu safaanoo defar. Kon ñu ngi leen di jaajëfal baax baax yéen ñi nga xamante ne yéen a suivre seen bi di leen tig daje ak ba beneen vidéo incha allah rabbi jaa ngeen jëf.
Thank you.